benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar soo bëggee ànd ak ñoom téye saw làmmeñ téye sa bët téye sa def sab xal yal na leen yàlla defal jàmm ndax sama bopp day mit magi xale yi yal na leen yàlla defal jàmm ak yéen ñi toog ñëpp ku lim juum yal na leen yàlla jàppale. Merci maman Ndoumbe. Tam keno aki da ponum jego 27 hein 20 ans poids wa kanu manda 80 kilos war sas waaw nam golle namne ah madi ah tumane tam keno leran koli akida ponum jego hey ah 20 ans poids
victoire fe nam maaf tono ka saxin waaw nam carte victoire fe nam ga tano kontaan naa ten a paax kumo laya we ndam tooga kumo laya we ndam tooga bo fadid me waaw kontaan naa ma paax kay i kumo laya parent ke wo i me ma fana jama dam kumo laya parent ke wo parent wo koy kumo laya den me gid ma dina paax quoi xedam tema nok merci